bismillah wax leen ci yamba ji le tribune yéene kaay ne wàllum drogue day jàppate nañ ko ci Sénégal day mar di daal dama ne la benn kilo cocaïne day lañ jàppate Ziguinchor la ilaha illallah dama ne la ci diwaanu Mbuur gële waaw benn tonne laa lay wax ni daanaka kon ak genn wàlla laa la wax lañ jàpp nag ca taatu géej googe place Tripano yéene kaay gi ne dama ne Samba Surabali mi nga xam ne maanaam moom lañ fa ramassé waaw ba ñu demee ca këram kon def nag wàllum perquisition ba waaw daal dinañ fay fekk lu tolloo fukk ak ñett ci ay saaku bu ne téeméer ci kilo yamba la ilaha illallah la ilaha illallah yemuñ ca dee ak matériel boo xam ne kon mu bees sàq la cuisinière frigo waaw bâche ak chaise chaîne musique ak ampli nga xam ne kon pour wàllum luye la waaw box sobli ne dama ne la opération boo xam ne day ngir daaneel na kon wàllum drogue bala ci diwaanu Mbuur Caajaay Tamba ak Ziguinchor dama ne la police ba day la mu teg loxo waaw benn tonne ak genn wàll ci yamba ak benn kilo cocaïne la ilaha illallah ci fukki fan nag réew mi ko tijee ne en tout cas Samba Sow day waaw kee nga xam ne kon moom la ñuy lam-lamee ne kon moo rey kii di Fatoumata Matar Ndiaye waaw léppam dana leer tey ji la ci talaata ji en tout cas atekat bi day ay bu toppee procureur mooy Samba Sow moomee dañ koy tëkkoon giiru dundam la ilaha illallah ak liggéey bu mu sañ ta bañ travaux forcés waaw dama ne la ataan woo xam ne day genn wàll milliard di 500 millions cay li la yéen kaa gi ne waa ñoo lànk day waaw dama ne la àllarbay suba ji la danañu commencé waat kon seenu liggéey ba ñoom fukk ak juróom yi nga xam ne nag ginnaaw kon ba ñu leen génnee nag ca police bi nga xam ne kon foofu lañ leen dañ doon waaw nee nañu dañu continuer kon di ñaax sénégalais di sensibiliser sénégalais ci lu jëm nag ci wàllum yokk bi nga xam ne kon yokk nañ ko courant bi ni ne loolee du yoon waaw looloo tax nag ba ñoo lànk waaw nee nañu dama ne wàllum injustice googee kon danañ ko xeex ñoom nag dana leen jaral ñu denc leen ci kaso bi lée te ñu wàññi courant bi jaral na leen ko war na koo jaral sénégalais yëpp critique yéene kaay ne dama ne la Guy Marius Sagna waaw ni ki suba na kon dana jàkkaarloo kon ak attaque bi de ay avocat am di ñoom maître Moussa Sarr waaw ñaa nga commencé daas ak seenu ngànnaay day ngir wàllum liberté provisoire bàyyi na ko ndi ko waaw waaye fukk ak juróom yi nga xam ne nag maanaam ñoom lañ tegoon loxo te bàyyi leen démb day waaw dëgg la mer nañu lool waaye nag ñi ngi sàkku ci ñoom day seen mer googe ñu daal di koy wanaas ñu daal di muñ waaw waaye nañ muñ tamit maanaam jëf yu ñaaw yi nga xam ne kon moom lañ doon def na ko ca police ak yooyee ak di leen saaga ak yooyu waaw nee nañ leen bu leen yàqi xew mi muñ leen ngir Guy Marius Sagna googe mën a génn ca kaso ba yéeni kaa gi ne Aly Ngouille Ndiaye de au lieu muy jël nag police am bi la ñuy topp ay xale yoo xam ne kon nañuy séddale ay flyers di leen ramas waaw am na leneen lu mu def yow commissariat central bi de waaw xeeñ bi nga xam ne kon police ba xeeñ na ko maara de daali duus yaa nga salte waxuma la ñoo toog ci biir waaye booy romb sax ngeen di la bëgg a ray nanguy wax ci ngeen boogee moo gën gënalul Macky Sall de la xew ca Angleterre boog sobli ne maanaam nganam gi nga xam ne nag maanaam da cee xam kon suuf noo ne daal di koy yàq ca Londres waaw waa Pastef day Ousmane Sonko nee nañu ñoo toroxal Macky Sall noo ne maa la ko wax benn militant Ousmane Sonko ci boppam daal daa bàyyi ba président Macky Sall kon jël micro bi di wax mu ne libéré Guy Marius Sagna di yuuxu ca kaw Mbaye Camara lay wuyoo moo tax it nervi yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ca APR day waaw dañu koo jàpp duma ko daal di koy caxat-caxate waa APR waaw waaye APR googe ma ngay xootee ku de ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu diggante Moustapha Diakhaté ak APR waaw courant ba day yéegal na tension ba yàgg na parce que Moustapha Diakhaté daal dinay lancé nag manko taxaw suñu APR dëgg la Abdou Mbow ci tribune yéene kaay ne ko mouvement boobee du doon fii dama ne la mouvement Moustapha Diakhaté boobee bu ko neexee mu def ko de waaye du doon biir APR de way Samba Abdou Mbow yemu ca ndaxte nee na Moustapha Diakhaté kat wane na ne ndax na boppam kon APR bokkatu fi ginnaaw Moustapha Diakhaté L'Observateur nee na Mary Teuw Niane bi day moom it la fa de jafe-jafe la ci biir kër Macky ndax ña ngi koy tuumaane ma ngay waaj a créé kon parti de te nee na candidat la ca mairie ba te nar cay man ana démocratie tribune yéene kaay ne su doon dañoo tekku day di xool ki nga xam ne nag ci Sénégal gii moo gën a delloo ginnaaw démocratie waaw Macky Sall lay jël ko ba bu yàgg sax laa ilaaha illallaah oo la mais delloo démocratie ginnaaw rek Macky jël ko ba Macky Sall waxuma la sax moom daa natul dara ñëw yéeno natawal daw ak moom yow ko ci sewoo dara ci lu jëm ci wàllum démocratie laa la wax jël démocratie boobee daal di koy taxat-taxatee ba maara di xaali Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade day def nañu dara waaye yow ko ci sewoo dara yéenu kees ka daw te wàllum démocratie boobee moo doon tiitaru réew mi de la fierté du peuple sénégalais waaw yéene kaa gi ne te gis nga nag lii mandargaal loolee waaw teg loxo bi nga xam ne kon ñu ngi koy teg loxo waa ñoo làkk ni lée lu mel ni Guy Marius Sagna te Guy Marius Sagna deful dara lu dul di kaas ne courant bi kon dañu koo yokk nga jël ko ne ko rab ci kaso bi te waaye nag xam nga lan moo gën a doy waar ci Macky Sall waaw troisième mandat bi nee na du ma ne waaw du ma ne déet way Samba xam nga ñàkk a wéet ak ñàkk a respecté sa askan weesuwul lii bu dul dara sax nga respecté ñi nga xam ne kon dañoo dee ñoom Mamadou Diop ndax wàllum démocratie waaw te Macky Sall nag jàpp ne buñ ko falee day xeex ak Abdoulaye Wade tax ak forcé bi nga xam ne kon Abdoulaye Wade naroon na koo forcé troisième mandat réew mi nees mu dugg ci wàllum guuta ana lu Macky Sall waxul fi lée ci lu jëm ci wàllum dellu te ginnaaw démocratie jamonoy Abdoulaye Wade lu ne Macky wax na ko waaye moom Macky Sall gis nga ko tey ji lée delloo na askan wi fa mu jógee woon
case de départ tribune yéene kaay ne Abdou Diouf day ak lu ko waay mën a waxal waaw moo tax ba parti politique yi bëri fi de code électoral bu ñuy waxtaan ba juboo consensuel ministre de l'intérieur bu neutre te dee njaaxaanaay lii lépp Abdou ko fi indi Abdoulaye Wade nag kookoo jël kubba moo dëgëral mbañ ngàcce di isoloir indi encre voté ca sabaaram nit ñi voté carte d'identité léegi dooleel média télévision yu ubbi rajo yu ubbi jël marche dugal ko ci constitution ni ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr ko def moom Ablaye waaw Macky Sall ne daa deful dara ba nuppi lam fi fekkoon mu daal di koy jaxat-jaxate yàqate ko ci yow à présent boo xam ni ginnaaw indépendance nga judd c'est triste lii aya bimbang sa tala course réew mi ko di yéene gaañaa ngay laaj paas ca dialogue ba dialogue de suula di xaalis la ñuy waxtaane la tey mooy yéene kaay ne bataaral gi nga xam ne moom la Idrissa Seck nekk ni la waaw wàllum feem la ci communication wala wàllum génn gaam la société politique Yankhoba Diattara waaw nee na réew mi mooy leader de l'opposition loolu dëgg yéen a dem élection yéen a jël deuxième kon yéen a jiite opposition bi Yankhoba Diattara ne dama ne ñun kenn duñu jàngal ni ñuy politique laa wax les ko yéene kaay ne Mame Bounama Sall day yekk nañ ko lu mel ni xamee ca bureau politique ba parti socialiste waaw Amadou Sow nee na 2015 ba léegi ni la réunion secrétariat exécutif ndaw socialiste yi amul l'observateur ne loi bi nga xam ne nag bëgg nañ ko bay dugal day kuy jaayeti garabu bon ñu attelé comme ni ñuy attelé reykatu nit kër sëriñ bi day sampal nañ dënd Macky nee nañ trafiquant bu njëkk mooy ki bàyyi Amadou Wuri Diallo mu ñibbi loolay dëgg direct news de gis nga wàllum jaayu garab yi bon yooyee waaw chinois yi ak indien yi day ñooy reykatu nit yu am doolay nag ñooñu li ñuy defar ci garab gu bon waaw ñaari téeméeri milliards de dollars la allahu akbar Mimi Touré ci yéene kaay jógee fay gi waaw nee na gis nga traficu faux médicament yooyee la muy rey ëpp na te bal du takk sagar du xeeñ pharmacie ci boppam dañ leen a infiltré te douane baa ngi ni lée mënul ci fournisseurs yi dara ba dara boloo jeex libération yéene kaay ne tey nag ma wax leen doomu président Angola ba woon Dos Santos doomam ju jigéen ji lée la petite princesse waaw Isabel Dos Santos kii mën a sàcc ay waj jëlee doomu président bi lee fii a papa la nag sàcc la double XL la jama mu jël énergie mu jël mine mu jël banque yi mu jël téléphone mu jël média mu jël day jaay bay jaay détail jël supermarché jël immobilier jël maanaam xale bu jigéen bi daal lépp la jël laa la wax ba ca njaayum sàngarama sax xale bu jigéen bi jël daanaka ñeenti téeméer ci ay entreprise yoo xam ne day ci ñeent fukki réew ak benn la samp allahu akbar la ilaha illallah consortium international des journalistes d'investigation waaw moo feeñal lii cay Afrique neex ku falu daal jël sa doom wala sa rak waaye nag ak loo jël sa rak pétrole bi kenn mënu koo fàtte suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat it dañ ko fiy tere boo paree mën a tëjal jërë ngeen jëf Moustapha Diakhaté jaxal na APR jaxase carte gi teg ci ubbi l'Observateur président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ba woon chef de cabinet président de la République ba woon di Moustapha Diakhaté taxawal na ab courant ci biir APR man koo taxaw sunu APR la ko tuddee mi ngi xamal Sophie Baro bu journal bi li tax mu taxawal kuréel gu ni mel nee na dafay fexe wut lu renforcer parti bi lu doxal instance yi parti bi waaye dafa bëggit képp kuy militant gu APR fu mu mën di nekk gis sa bopp ci parti bi ko journal bi laajee ndax li mu def dëppoo na ak yoon yu Macky Sall xutti nee na ca ñëpp jaar li mu ko tontu mooy man gisuma yoonu Macky Sall xutti ne bañ na ko ba 2014 ak léegi gisuñu fi mennam ndaje moo xam ne instance délibérative bu APR amal na ko am ñu ne moom Moustapha Diakhaté li muy def ak ñi mu nekk yëpp Amadou Ba lay liggéeyal mu ne leen aram di ko wax sax yab ma la wax joojee tuuma la yu tegul fenn Vox Populi nañu Moustapha Diakhaté taxawal na man koo taxaw sunu APR la Sénégal gis ne ak doxin woowee moon di moom Moustapha Diakhaté Macky Sall lay défier Le Quotidien nañu courant boobee moo taxawal ci biir parti njiit réew mi moo nar a sauté ci seen kaw aw na yoonu yàq relation Moustapha Diakhaté ak APR ci xët mu njëkk Soleil national tontu li waa APR tontu Moustapha Diakhaté nga fay fekk nee nañu ab mouvement mënut a nekk ci biir APR Les Échos nañu wax joojee Abdou Mbow ko wax te yamu ca ndax nee na Moustapha Diakhaté bu ko neexee mën na sos mouvement boppam waaye na ko defee feneen fudul ci APR Abdou ne Moustapha Diakhaté nee na ab responsable la te li war ab responsable ci parti la ca gën a néew mu di carnet de comité Moustapha Diakhaté amu ko te moom ci jëmi boppam moo wan ñëpp ne génne na boppam ci parti bi journal bi bind ne Moustapha Diakhaté bu dee dafa bëgg a génn ci APR Abdou Mbow porte-parole adjoint parti bi wan na ko yoon wi Sud Quotidien bind ne Moustapha Diakhaté créé na courant ci parti bi Abdou Mbow dàqee na ko ci parti bi parti politique beneen bu yëngu Les Échos ne nañu moo di parti socialiste ne keroog ba bureau politique bi doon daje kii di Bounama Sall njiital jeunesse socialiste naataangoom yi mu bokkal kuréelu jeunesse socialiste yi njaay cekki nañu ko ca ndajama bu baax a baax ne dégg nañu fa Amadou Sow mu ne Bounama Sall li mu nekk du dëgg du yoon ndax secrétariat exécutif bu jeunesse socialiste 2015 ci la ñu gëj a defub réunion te loolee tegawul feneen di ci l'Observateur ñu seeti fa keneen mu di Mary Teuw Niane ubbil yéene kay bi journal bi xëy na ab enquête jëmee ko ci yéene ji mu am moom Mary Teuw Niane ne dafay sóobu ci politique
politique bi yéene taxawal parti politique yi mu amoon l'Observateur wax nañu fa mu ci toll ba xamal ñu it ne moom Mary Teuw Niane bi ñu ko wàccee ci gouvernement bi bëggoon nañu ko def ministre de la pêche moo ne bëggul fàttali ne Mary Teuw Niane moo ne woon ministre de enseignement supérieur. Sénégal ubbil na ay buntam ay partenaire am kaddu la yu Soleil national nangoo ci président national mu di Macky Sall mi ngi ko waxee ci sommet Royaume-Uni Afrique ba ñu doon def ca Londres wax nañu it téeméeri milliards ak juróom fukk ak juróom yu banque Standard Chartered du war a lebal Sénégal ngir mu tabax ci stade olympique ba ñu bëgg a def ca Diamniadio nañu romb Diamniadio jàll Bawol seeti le géant du Bawol mbooloo mu di Tapha Tine borom takk ci répp ab menaceram di Mbaye Thioune moom la sunu làmb xëy dalal nee na rëk-rëk mi yóotu Tapha Tine ak di ko dëkk nayam ci kuddu ñu rof ko ci gayet rëk-rëk defagul ci làmb ji lu war a tax muy laaj ak dëkk Tapha Tine ñoom seen bët romb na ko Balla Gaye 2 la ñuy xool Gris Bordeaux Lac de Guiers 2 wala Bombardier. asalaamaaleykum mbokk yi déglu daleen ak jàmm ay jafe-jafe moom ma ngay wéy di am ci biir université yi rawatina nag fa li nga xam ne moom mooy ci université ba nekk ca Ziguinchor ak tamit bi nekk ci diwaanu Bambey ndaxte tey ji autolikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ni jëriñ gi ñu dénk wàllu jàngale gu kawe bi ginnaaw nag ab tukki nemmeeku yu mu doon amal ci ñaari université yooyu nag am na ay dige yu bëri yëm fa daal di fësal wante dafa mel ni ne waa SAES ak tamit SUDES section enseignement supérieur ñoom de loolu moom dalalul seen xel ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Oumar Dia secrétaire général SUDES section enseignement supérieur moom daal dina xamle ne kii di Cheikh Oumar Anne moom waroon na bu yàgg nag ñëw nemmeeku université yi na mu tëddee moom kay loolu la waroon def laata nag muy jël décision ngir jël ñii nga xam ne ñoom ñooy nouveau bachelier yi dugal leen ci biir université publique yi loolu sax moom moo tax ba moom nee na nag gëmul ne bépp dige boo xam ne kii di Cheikh Oumar Anne daal dina koy fësal dinañu ko mën a amal ci atum ren docteur Ndiémé Sow nekk ki jiite SAES ci université Assane Seck bu Ziguinchor moom la mu gëm moom mooy daal ne jëwriñ gi moom day wax rek di jël ay engagement mais ndax loolu yëpp dina ko dëggal li ci kanam raw li gët Moustapha Diakhaté autolikaay bi di 24 heures moo ñuy xamal ne daal dinay taxawal nag ab courant ci biir parti bi nga xam ne nag moom mooy APR daal di koy tuddee manko taxawu suñu APR autolikaay bii di laas ma ngay dëggal li ni mel di ñu xamal kon ne dafa mel ni ne kii di Moustapha Diakhaté moom de dafa fas yéene tëkku njiitu parti bi di Macky Sall les échos duñ ci yokk duñu xamal ne nag ba mu taxawalee nag courant boobu ku ci mel ni Abdou Mbow daf ko daal di xamal ne ku mu neex mun nga taxawal sa mouvement wante li wóor ba wóor moom mooy ne du nekk ci biir parti bi nga xam ne nag moom mooy APR autolikaay bi di les échos la mu ca gis moom mooy nag ne kii di Abdou Mbow dafa mel ni nag ne dafa wan buntu bi ñuy génnee ki nga xam ne de moom mooy Moustapha Diakhaté xam nañu kan moo yuuxu woon libéré Guy Marius Sagna keroog ba njiitu réew mi di jàkkaarloo ak ay militants am fa li nga xam ne moom mooy ca Londres autolikaay bi di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne mi ngi tudd Mbayang Camara moom sax ci parti bi di Pastef la daal di bokk autolikaay bi di Vox Populi sax duñu xamal ne waa Pastef ñoom démb ci ngoon daal dinañuy xamle ne kii di seen militant bi di Mbayang Camara moom moo def jàlloore boobu wante ba mu ko defee ba pare de ñii di ay nervi te nekk ca APR dañu ko jël daal di koy dóor ay dóor yu metti li ni mel tamit ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax tekkaaral gi nga xam ne nag moom la Idrissa Seck nekkee autolikaay bi di la témoin tey jii de moom la daal di xëyee ndaxte suñu naataango yi la ñu bëgg a xam moom mooy ndax Idrissa Seck lii benn stratégie de com la wala boog Idi fu mu nekk nii wàllu politique waxatu ci lenn li am ba des daal Yankhoba Diattara bokk nag ci biir parti bi di réew mi moom daal dina xam leen ni amul lenn loo xam ne nag tey jii daal mën nañ ko wax jëmale ko nag ci kii nga xam ne moom mooy Idrissa Seck ngeen na sëqal ko maanaam daal ñoom fu mu nekk nii li leen wóor ba wóor moom mooy ne seen parti bi jiitu ci l'opposition bi amul lenn li ñu mën a def nag ngeen na sëqal leen ci lu tolloog fukk ak juróom ci ñu bokkoon ci biir mouvement ñoo lank démb ginnaaw ba ñu leen jàppee démb mujjee nañu leen bàyyi wante ci liggéey bi di réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ne loolu nag dafa tax sax ba waa ñoo lank dañoo fas yéene nag delloo buum ca boy boy ba nee nañu nag bu subaa dinañu daal di tàmbali opération flyers fépp maanaam daal dinañuy wéyal nag seen i activité di séddale ay flyers ngir ñaax askanu réewum Sénégal ci yokkute courant gi nga xam ne du dëgg du yoon ci lu jublu nag ci mbirum Guy Marius Sagna autolikaay bii di critique moo ñu xamal ne moom dina xaarandi ba ci kanam ngir xam ndax dinañu ko jébbal ab liberté provisoire am déet ndaxte ay avocat am fu mu nekk ni nag ñu ngi sukkandiku ci lan la ñu war a fësal bu ñu jàkkaarloo ak doyen des juges ngir nag bu ñu génnee daal di yóbbaale ki nga xam ne de moom mooy Guy Marius Sagna bor bi nga xam ne nag réewum Sénégal daf ko amalee autolikaay bi di enquête du ñu xamal ne loolu moom dina tax ba réew mi taga témbee te it nag du Macky Sall dong de moom moo fi indi bor yi ndaxte autolikaay bi di enquête mi ngi ñu xamal ne ñi fi nekkoon jiitu réew di Abdou Diouf ak tamit Abdoulaye Wade ñoom ay bor lañu fi bàyyee ba ñu fiy jógee autolikaay bi di enquête du ñu xamal ne réewum Sénégal pareegul sax ngir fay nag bor yu ñu amale woon ci wàllu manantali te loolu ci atum 2026 lay jeex boru autoroute de l'avenir ak tamit hôpital Dalal Jàmm moom ci atum 2039 lay jeex njiitu réewum Sénégal di Macky Sall boobu nag fekk na ko ne moom ma nga fële nga
nga xam ne moom mooy ca Londres ngir daal di teewee ci ab ndaje boo xam ne dafa lëkkale woon réew yu bokk ci biir Afrique ak waa Royaume-Uni. foofu sax la Macky Sall daal di xamle ne réewum Sénégal ubbil na buntam partenaire yëpp ngir fexe daal ba jokkalante bi gën a mucc ayib. lii dugg ci yamba nag fii ci biir réew mi ngi tàmbalee di jéggi dayoo ndaxte culikaay bii di Tribune la mu gis moom mooy ne léegi duñu toog benn ci ay bés te dégguñu nag ne jàpp nañu yamba ci benn ci ay gox yu nekk fii ci mim réew. culikaay bii di Tribune duñu xamal ne barke Demba Ndiaye rek la waa OCRTIS daal di teg loxo yamba gu bëri ñu ne déet waay mu am tamit benn kilogramme ci wàllu cocaïne goo xam ne it daal dinañu koy jàpp. suñu naataangoo yi duñu xamal ne ci diwaanu Thiès ak tamit Tambacounda foofu it bëri na wàllu yamba goo xam ne nag dañu ko fay jàpp. jeexale ko ak wàllu lamb ga culikaay bii di sunu lamb tey jii nag jox na kàddu kii di Mbaye Thioune nekk manager du géant du Bawol di Tapha Tine. moom nag ma ngay ñëwaat ci combat bi nga xam ne nag ñoo ngi koy lam-lamee ci diggante Reug Reug ak Tapha Tine. moom nag di Mbaye Thioune di xamle ne Reug Reug dafa fi lenn loo xam ne nag tey jii moom mooy tax ba mu war a mën a daje ak kii di Tapha Tine. ñoom ñenn ñu ni ñu bëgg a dajal daal du ñeneen ñu dul Balla Gaye numéro 2 Gris Bordeaux Lac de Guiers numéro 2 wala bokk Bombardier. lii moo nekkoon mbokk yi li gën a fës ci biir autolikaay yi ñu leen di ñaanal njaxtul bu sag doom